plus précisément wa Paos TV tay nak ñoo ngi won fi ci mairie bi Paos Koto ci li nga xamanteni ni moy réélection du nouveau maire dénommé monsieur Balambay. Monsieur le nouveau maire, ñu ngi lay nuyu. Ma ngi len di fay di sante yalla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gërem askanu Paos yep di jital ci gërem bobu le président Ali Mané mais conseil municipal bu Paos bi yep ma ngi len di sante ma ngi len di gërem mais toute la population de Paos dal sante nañ len gërem nañ len bu baax. Merci monsieur le maire. Ginaaw bi nga xamanteni ni yow population bu Paos Koto yep nenañu yow la. Manam, quelles sont vos responsabilités en tant qu'agent de l'État? Waaw responsabilité bu reuy la mais ñu ngi ñaan yalla yalla jappalé ñu ba ñu mériter la confiance des populations ndax té confiance bu reuy lañu am ci ñun ndax gis ni mu démé ñi fi téw ñëpp ci conseil ñëpp and à l'unanimité waté pour suma personne modeste personne amul kenn ko xamné opposé na lool c'est confiance de marque de confiance la ñu ngi ñaan nak yalla dimbalé ñu ba confiance bobu ñu am yalla man ñu yenal wala téñal ñu ba ñu mëna mériter confiance askan bobu bañ leen di décevoir lool dal ñu ngi koy ñaan ci lool nak bon dañuy lancer appel à tout le monde ñep au-delà même du conseil municipal mais conseil municipal bi mo ci jitu mais gënaaw ñooñu képp ko xamné doomu poste nga nek compétence poste tay ji ñu ngi lay wo ci li nga xamné ñun ñoko bokk parce que poste ñun ñoko bokk mo ñu ko sédo kenn ku ne dañ lay ñaan nga indi ci ce pierre ci édifice bi pour ñu mëna tabax li nga xamné moy commune bi jot nañ ci commencer mais lool bëgg nañ ko renforcer consolider ko ba poste bokk ci commune nga xamné dina doon commune yi gëna dox ci département Nioro mais ci Sénégal loolu nak dinañ ko def en collaboration avec le président Ali Mané bi nga xamné tay ji ni wax deug yalla lepp mom la aussi ndax tay wala jeu na ci lu gëna bari bok bon lolu lañu bëggon lancer un appel à tous les fils de Paos ak fuñu mën nek ci diaspora bi ak ci yow te fiñu jëm ci kanam inshallah rabbi dinañu ci dox pour tek ay cadre yo xamné ni ñoo ñëpp dinañ leen mëna impliquer duggal leen ci pour ñom ñëpp ñu mëna indi seen xalaat en tout cas ñëpp lañuy wo di encourager nak li ngeen nek di def ni parce que tay ji on a Paos TV am nañu Dingray TV ñu ngi ñaan yalla mu nek ay chaîne yo xamne ëlëk ci bi dinañ ci dox te lolu nak buñu toggé dinañ ci gëna liggéey en tant que ñun liñu yoré moy collectivité territoriale bi dinañu xol naka lañuy def pour ñu mëna and ñu japp ci lolu parce que liñ ci wara def dinañ ko ci jëm pour que lolu bokku ci li nga xamne ay chaîne yo xamne ëlëk ci bi dina taxaw parce que liñuy def ñun dañ leena soxla parce que li ngeen ñuy defal manaluñ ko suñu bop pour ñu togon fi ci salle bi di wax peut-être kenn duñu dégg wala ko nekk ci salle bi rek mo ñuy dégg mais tay ji yeen man ngeen ko diviser fo xamne ni té lool bokku na ci aduna bi ndey ni muy doxé liñu tuddé les technologies de l'information et de la communication bon ñu ngi leen ci encourager bu baax di wax né buñu togué inshallah dinañu gëna xol ñuy def bañu and lan lañ ci mëna jappé dinañ ko xol en tant que collectivité territoriale di leen ci encourager dal di encourager ñep di woté tay ji ni que né vous serez nos premiers partenaires en matière de communication pour que li nga xamné ñu ngi koy doxal ci commune bi mu nekk lo xamné di man di ngeen ko man di véhiculer ci askan bi lolu dal vraiment pour un premier pas lolu lañu doon bëgg def c'est un appel qu'on lance à tout le monde ñu ngi ubbeku pour wax né tay ji les portes de la commune sont ouvertes kenn ku ne xalaat bo rafet bo am fo mënte joggé ko rek ñëwal indi ko dinañ ko jël bolé ko ci li ñuy def parce que lolu rek motax ñu nekk fi. Waaw jërëjëf monsieur le maire wax bi leer na macha allah mais pour ñu bañ guddal rek ak sawa gox gërëm leen sante leen encore une fois parce que tay mom kaddu gërbandé rek la et li ñuy wax y'a pas le hasard parce que moi à l'état civil tay mon ex suba anniversaire je suis né le 3 mars donc tay ji bu ñu ñëwé 3 mars ñu may def maire ma dama né y'a pas de hasard donc lolu tay ji ni bokk na ci li nga xamné ni xañ na ni mu démé ni lolu dama koy santat yalla di wax né ni yalla lañuy delo lepp parce que du dañ fay gën juddu du dañ fay gën xam nit ñi du dañ fay ëpp alal nit ñi du dañu gëna rafet yaakar rek la nit ñi am bon yaakar bobu dinañ fexé déllowat ko askan bi di wax né dañuy nekk jaamu askan bi parce que loolu lañu def sacerdoce la c'est-à-dire collectivité territoriale tay di jaamu askan bi la ñun dañu nara nekk surga askan bi taxaw seen kanam
lepp luñu def rek dañ ko manul mais on est là duñu nelawati duñu amati ben temps di lañ ko consacrer à la population parce que liñu defal lu reuy la vraiment manuñu am les mots pour le dire mais dal gërem nañ en tout cas askanu Pawoskoto yépp nak ñëpp nak gërem nañ leen sant nañ leen wa merci monsieur le maire comme ni nga ko waxé rek le hasard n'existe pas donc ñu ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire di la ñaanal nga tok fi ba ci kanam inshallah merci beaucoup.